بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، أيتها الأخوات، حديثنا في هذا اليوم مع حضراتكم أي الإنفاق في سبيل الله أو الصدقة. أيها الإخوة، الصدقة أجرها عظيم عند الله سبحانه وتعالى. قال تعالى: أو الإنفاق مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وقال أيضا: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح العبد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما: اللهم أعطي منفقا خلفا، ويقول آخر: اللهم أعطي ممسكا تلفا. ورواه البخاري ومسلم عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قلت عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفق المسلم النفقة على أهله وهو يحسبها كانت له صدقة. بقي الحمد لله suñu waxtaanu suba tey ñu ko def ci génne sa alal joxe ko fi sabilillahi. génne sa alal joxe ko fi sabilillahi lu rëy la. moo tax joxe nag lan mooy sadaqa ak joxe. ñaar yooyu dañ koy tudd waaye xaw naa nekk benn, ndax génne joxe bu ngeen xoolee alquran bu waxee yàlla bu ne jox leen ma mooy jaamu leen ma. bu jógee ci jox leen ma rek dafa naan joxe leen, ndax nit kiy joxe moo taxawaayu yàlla ci kaw suuf. moo tax alquran wax ni ñiy génne seen alal di joxe boo ko doon xool ni mu mel buñ yaakaar ni perte nañu ko. dafa mel na rek xoola baykat, xoola benn gerte bi nga sànni ci suuf bu ñoree lim lay jox. xoola benn doomu xaal bi nga gis ci suuf, xoola bu génnee lim lay jox. yàlla misaal ko ci dugub mu ni kamasali habbatin ambatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba.
waaw mu ni dafa mel na dugub boo xam ni danga ko ji boo ko jiwee xoolal benn dugub boo ko jiwee mu màgg fi kullu sumbati meetu habba benn gub bu nekk lu néew néew téeméeri pepp dana ci nekk mu ne wallahu yudaa'ifu liman yasha no yàlla noonu lay fule dégg nga joxe waaye tamit yàlla gën ñu waxaat ni nit nag booy joxe da ngay joxe rek ngir yàlla am na ñoo xam ni bu ñu kontaanee la ñuy joxe am na ñoo xam ni bu ñu tiitee dégg nga la ñuy joxe dina déedéet da ngay joxe rek lillahi waaw waaye boo joxe itam lillahi nee na itam nañuy jéggalaate ndax yàlla ku bëgg dégg nga ku jéggalaate la moo tax mu ñëw ci xadis bi nag ñu jële ko ci Buxaari ak Muslim an abi hurayra radiallahu anhu mu ni sallallahu alayhi wa sallam nee na bés bu nekk ñaari malaayika daañu ñëw taxaw bu ñu yewoo dañuy wax kenn ki dafa naan yow yàlla allahumma uti munfiqan xalafan ñii di joxe fi sabilillahi yow yàlla remplacer leen li ñuy joxe yow yàlla bu fekkoon bu ñu joxee yow yàlla yow mi mën a joxe fulal leen delloo leen ko yow yàlla ñooñu joxe tey jii jox leen wér-gu-yaram ñooñu jox leen gudd fan ñooñu joxal seen njaboot barke benn malaayika mi bu yewoo loolu rek lay ñaan moo tax ndekete mbokk yi génn di joxe lu am solo la beneen malaayika mi daan ni yow yàlla xam nga lu ñu lay ñaan ooti mumsikan téléphone ki nga xamee ni yow yàlla lii ma ko dénk te mooy alal yow yàlla mu téye ko séddalew ko ni mu ware jox ko feebar gàttalal fanam jox ko ay problème yàqal alalam yow yàlla rey ko loolu moo tax mbokk yi ndekete joxe dégg nga lu am solo la moo tax it am mbokk bu laaj ni waaw ndax joxe gi ngay joxe ci sa kër sa waa kër dépense bi ngay joxe ci sa kër wala bégal bi ngay bégal ci sa doom wala sa njaboot ndax loolu daañ ko tudde sarax ñu ni waaw joxe boobu de am na tuyaaba ndax ci xeetu sarax yi la waaye sarax bii nga xam danga ko génne ci sa njaboot yaa ngi leen di jox bés bu nekk waaye da nga def ndollent boobu nga génne joxe ko ñaka soxla lil fuqaraa wal masakin ñi nga xam ne nag dañ ko soxla ndax soxla bi nag dégg nga daf ci am solo ki ngay jox mu aajo woo ko daf ci am solo moo tax mbokk yi nañuy faral di joxe lu am solo la moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis ni boo joxee boo dundalee sa njaboot dundal ko la ñu soxla nga jox leen ko nee na boo ca yéene sarax sax yàlla dégg nga defal la ko sarax moo tax léeg-léeg tabarakallahu gis ngeen yàlla bari na lu muy santaane ndax nee na boo demee ba am lu bare nag ju génne ba ngay jox génne day nekk farata loolu moom lañ tudde zakat li daal di farata dañ koy gàll dégg nga ci sa loos mu nekk farata boo xam ni dégg nga danga ko war a génne dinaay misaal bés bu nekk ci benn mbokk boo xam ni dafa yore woon lu bare waaye di ko nëbbu nag njaboot ga nag nekk commerçant bu mag bëggul kenn xam li mu am daf koy denc ca magasin yi ca biir tonu ceeb yaag tonu dugub yaag tonu suukar yaag kenn xamu ci dara mooy daal kuy jënd daal dana la jaay am benn koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn kër gu ñu amee soxna kooku nag am jafe-jafe ci toolam
puloox la doon bay bi mu bayee yàlla def tool yi yàqu mu am jaaxle dund lool comme magu soxnaam commerçant bële moo koy denc soxnaam ni ko tey nga seeti diw moom de yàlla fi mel ne yàlla baaxee na ko waa ji ni ko man de diw damay fekk ci bitig bi yu ndaw rek la mun ka defe naa amul loolu kese de dama nga seeti ko rek mun ka ma de tàmm ma di laaj waaye naa fa dem mu daal di jóg daal di dem ba mu demee ca béréb ba daal di wax ak mbokk mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn kër guñ jële soxna ni ko man day dama am jafe-jafe mun ko mbaa jàmm la mun ko sama tool daal dafa yàqu ba 3 weer yi sama njaboot du ñu am lu ñu dundee ma bëggoon nag loo ma baaxee rek ba ma bayaat fi 3 weer li ma soxla woon nag mooy soxla naa bu ma mënee am 2 saaku ceeb 2 saaku dugub 1 saaku suukar 1 saaku meew waa ji daal li mu wax yëpp ëppul fukki junne ndeysaan ba mu paree waa ji ni ko diw gisuloo lii nekk sama buntu bitig bi lii rekk fi nekk man dama perte sax mun ko baax na xam nga àdduna bi moom saak rek la kon nag moom jërëjëf bàyyi ma xooli feneen waa ji daal dem ñu teg ci 4 fan rek mbokk ma xam naa ni soxla na dibi daal di yónnee benn doomu ca marché ba mu jëndal ko dibi mu ñëw mu toog di lekk rek ndek dibi ba am na benn yax bu ne ca biir yax ba fot ko ñu yóbbu ko hôpital bu far génn àdduna génn na àdduna nag ñu toog semaine yi dañ koy miraas bañ ne dañ koy miraas ñun nañ dem magasin ba bañ ñëwee ca magasin ba la mu tegoon ca buntu ba di ko naxe doomu aadama ya rek lañ fa fekk waaye benn doomam daan ni déedéet caabi kaaw bi mi ngi fi maa ko yor waaye bañ xoolee kaaw ba ñu jëloon nag 10 nit pour ñu topp miraas mi léegi bañ demee kaaw ba fekk nañ fa lu nekk fekk nañ fa ay tonnes fekk nañ fa benn place boo xam ne ay millions rek a ca nekk waaja ñëwoon nag di ko laaj ndeysaan ndimbal mi ngi ànd ak ñoom ci miraas mi ñu ne ko 10 nit waa ji yéemu bi mu yéemoo nag ñu def miraas mi ba pare ñu génne 500,000 ku ne ñu jox la 50,000 waa jooju nga xam ne moo amoon soxla ba tar ba ñu jox la ko mun leen déedéet jërëjëf ñoom ñoom ñu jaaxle ci jërëjëf ba te mi ngi ko aajowoo ñu la beneen waay laaj ni ko yow lu tax mun ko sama yaram dafa daw ndax kii lu ndaw li ma doon laaj muy 10 junne ndeke mi ngi yore ay millions mi ngi nii nag xaritam ba nettali mag nag ma ni ko nag kaay ma leeral leen nag kii yàlla ko weer xanaa dégloo li yàlla wax ci xadis bi de moo tax ma xam ne yàlla ko weer ndax malaayka ma yàlla ñaan nangoom mu ni ki téye na dee yow yàlla ki téye feebaral ko ki yor lu bare du ko joxe ma ni ko gis nga kii ba waaja ñëwee mu gàntu ko yàlla dafa ni naa ko rey weer ko ndax maa ko joxoon li mu yor nga ñëw xool ko loolaa tontu xaritam ba mu ngi noonu nag moo tax yàlla na ngeen xam ni mi ngi janoog ñun ci lépp mi ngi ñuy xool di xool suñu xol li ci nekk di xool suñu xel li ci nekk di xool li ñu am tabarakallah moo tax boo yoree dimbaleel sa mbokk sëñ Abbas wax na ko ca wala falam ba mu ni jàppal sa mbokk réyalal mbokkam nga ngay wutal ko sa muccam nga ngeen di dimbalante ca la buur ba digle te ngeen di wattu lente la mu def ab xable kon mbokk yi lii moo doon suñu xadisu sabaax tey di nuyu ñëpp tabarakallahu di ziyaara ñëpp yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annaari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta al-wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin